بسم الله الرحمن الرحيم عونك يا معين وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على محمد وآل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نوغني مبكي جوليت ييب di nuyu mbokki taalibe yépp di nuyu mbokki dëkkandoo yépp di jiital ci nuyoo bi nag ak siyaara bi ak ndokkeel gi ci weeru tedd wi ñu nekk ak bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñu dëtmal ëllëg muy laylatu mawlidi nabi maa ngi jiital ci siyaara bi ak nuyoo bi ak ndokkeel gi a Seex Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne mooy xalifatul aam li taifatil muridiya di ñaan suñ boroom yàggal ko fi lool te dolli koo dëgëral lool dolli koo dimbale lool ba naal yi nga xam ne am na ko ci toolub lislaam bi te fas ko yéene jëfe ci waaru sayxul xadim suñ boroom dafa ko ci tawfeex ak ndimbal ba matal ko sëkk ci baatin ak saahir am ci ndam lu màgg lu kawe ànd ak barke ak i leer ak ngërëmal suñ borom subhanahu wa taala te ñu ànd koog moom di ndokkeel mbooleem xalifa général yi ci réew mi yëpp rek ci bis bu tedd bu màgg bu sell bii di ndokkeel sunu kilifa itam mi nga xam ne moo tax ñu tase fii ci barab bi ngir fas yéene dundal guddik laylatu mawlid nabi gi muy sëriñ Mbàkke Abdullahi yàlla na suñ borom dolli ay ngërëmam ak leeram ci moom ñaan suñ borom yàggal ko fi lool moom itam te wéral ko te dolli ko kàttan ak tawféex ba yéene jim am ci liggéeyal ko suñ borom ci jaam yi liggéeyal ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci sunnaam liggéeyal ko Sayxul Xadiim ci mbokki taalibe bi yëpp ak julit ñëpp ñoo ngi ñaan suñu borom tawfiixal ko ba mu àggale liggéey boobu ci jàmm ak salaam ba àggalaale yéene mursalina yi ko jiitu woon ak anbiyaaw yi ak kumul awliyaaw yi yëpp am ci ndam lu màgg lu kawe ànd ngal mu suñu borom subhaanahu wa taala lu màgg la te ñu ànd ko ak moom gannaaw loolu nag dañuy jëfe ndigal rek comme ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon muy sëriñ Afiya Buso ak sëñ Cheikh Diop noonu ñu ko doon waxtaane rek ci bis bu tedd bu màgg bi bis bu sell bi di bisub yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bis boo xam ne saa yu agsee rek xel yi ak xol yi ak ruu yi yëpp war nañoo beesaat xel yi yëpp war naa demaat ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fas ko yéene jéem a dolli ko xam xol itam war naa yëngatuwaat ngir fas yéene dolli ko gëm ko ak bëgg ko waaye itam ruu yi war nañoo yëgaat li nga xam ne moom la indi woon ci kaw suuf te mooy rek yëkkati baatu yàlla muy wa kalimatullahi al ulya kon loolu saa yu guddi gi agsee rek loolu war naa feeñaat bu baax nag làmmiñ ñi di ko waxtaane cër yi di ko jëfe kon foofu lañ toll kon nag ñu ngi ndokkeel ñëpp ci bis boobu ak guddi googu muy guddi gu tedd goo xam ne li ci Sëriñ Tuubaa wax ci dundal gi ak màggal gi doy na sëkk laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tulidi taathumi mu ne guddi juddu yéen sallallahu alayhi wasallam mooy guddi gi nga xam ne day far mboolem luy coona te it mooy guddi gi nga xam ne mooy far mboolem luy bàkkaar wala sikk te mooy laabal mboolem borom bàkkaar yi ñëpp guddi gi moo leen di laabal bañ set wecc waxantem dundal ko itam
bay na lool ay njariñ ak i xéewal ihyaau mawidil basir yaxmil ayaala wa duyur fii sifaun li sudur li kulli haadin yantami mu ne dundal guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day aar kër yi ak njaboot gi di saafara ràggi xol yi kon dundal ko am na solo lool lam ca digg nag ci ay xéewal ak i may bari na lool képp kon dundal na ko ci waajal ci ay xéewal lañ ko ci dikk yaatu na lool waaye dundal googu gépp nag dafa am aw yoon te mooy loo ciy defit na nga ko teg ci sunna waaye bu ko def rek ci bakkan wala bànneex waaye na lépp dëppoo ak sunnaam sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne taxsimoo bi sunnati yaquduna lil jannati bi isjaadul minnati li muxlisin muazzami kon nag nañ fa séenee góorgóorlu ci dundal ko ci sunna ndax nee na loolu kat moo ñuy womat di ñu dolli ay xéewal waaye moo ñuy womat di ñu jëme aljanna itam kon dundal gi am na solo lool kon loolu moo ñu fi dajale moom nag muy sallallahu alayhi wa sallam day ko suñu borom fonk lool di ko suñu borom bàyyi xel lool di ko suñu borom yëkkati lool ba tax na sax lu baree bari lu suñu borom diige ci boppam ne na ngeen ma def lii ñun doomu aadama yi rek ñaare wala jullit ñi rek da cay boole rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu ne yaa ayyuhal lazina amanu atiu allaha ne wa atiu rasula mbaa mi ne war rasula na ngeen yéen ñi gëm yàlla na ngeen topp yàlla waaye daa ne ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxit nañ na ne képp koo xam ne nii topp nga rasulullahi rek topp nga yàlla ma yuti an rasula faqad ataa allah képp ku topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam topp nga yàlla waxaat na itam ne képp koo xam ne nii jaayante nga ak suñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante nga ak suñ borom inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una allah kon nga gis ne kon wàccuwaay bi ko suñ boom jox màgg na wax ne képp koo xam ne nii topp nga yàlla topp ab yonenteem ñooñu suñ boom dikk ëllëg aljanna ak texe ak ngërëmam wa man yuti allaha wa rasulahu nudxil jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa zalika al-fawzu al-azim waxaat ni ba tey ku mooy yàlla mooy rasulullah it ba tey kooku moom la suñ boom tëkk ëllëg safaan ba wa man yaxsi llaha wa rasulahu nudxil naaran xaalidan fiha wal adabun muhin nga gis na kon suñ borom fonk boobu fu mu ko tudd rek awutoom da koy lëkkaleeg boppam jëmmam kon ku suñ borom fonk la yemu ci ba wane ne sax ngir su ngeen bëggee suñ borom bëgg leen jéggal leen seen i bàkkaar topp leen man yéen sallallahu alayhi wa sallam qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum kon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku suñ borom fonk la ku suñ borom màggal ku suñ borom kayal la moom rek la suñ borom wax ne lépp lu mu leen indil lépp lu mu leen wax lu mu leen digal rek jëfe leen ko lu mu leen tere neen ko bàyyi mu ne wa ma aataykum rasul faxuzu wa ma nahaakum anhu fantahu ndax topp ko mais topp yàlla mooy suñ borom subhanahu wa taala kon ku am daraja la ku suñ borom fonk la ku am cër ci suñ borom la kon nag guddeem bu dikkee war nañ koy fàttaliku ay jikkoom ni ko sëñ Aafiya doon nettali ci sabru ak muñam ak sëñ Seex ñoom ni ñu ko doon indee ci ay jikkoom ci ak yaatoom nga xam ne day koo xam ne day roy waay mooy roy waay bi nga xam ne moom rek moo mat laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarjullaha wal yawmal aaxir kon mooy ki nga xam ne kon moom rek moom la ñu war a topp moom la ñu war a roy ndax mooy roy waay bu mat bi mooy roy waay bu rafet bi ndax li suñ borom soxla ci doomu aadama ci dundam ci digganteem ak boroomam digganteem ak i moroomam lépp dafa mat dafa daje ci moom moo tax suñ borom ba mu koy xool di ko taggewu ko xam-xam bu bari taggewu ko alal ju bari taggewu ko mbooloo mu bari mu ko topp taggewu ko taal bu ne ci moom waaye la nga ko tagge mooy jikko ju rafet wa innaka la ala xuluqin azim kon kooku mooy ki nga xam ne mooy borom guddi gii ñu war a jàngal jikkoom yooyu nag fi nga fëcc yéene roy moo tax sëñ Tuubaa waxoon ko ne sahida kullu sayidin yuxtaaru bi anna ahmadul muxtaaru képp koo xam ne nii ab sang la buñ tànn da xam ne ne Muhammad mooy ki yàlla tànn kon mooy ki nga xamante moom la sëñ Tuubaa waxoon ne muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa misluhu lam yaati mooy ki nga xam ne ku mel ni moom mësta ñëw ci li wéy te li ci kanam it ku mel ni moom dootu ci ñëw bu mukk kon kenn rek la ko suñ boom wàcce ci jamono muy ki nga xam ne moo jiite ñëpp di xayrul anbiya wal mursalin kon nag kooku mooy borom guddi gi suñ boom digg nag nañuy roy ay jikkoom te jikkoom nag loolu niñ ko waxee ñu jàll rek muñ moo ci ma nga ca biir naka noonu toroxlu ma nga ca biir sant yàlla ma nga ca biir wéetal yàlla ma nga ca biir ragal yàlla ma nga ca biir wakiilu ci yàlla nangu dogalu suñ borom dëddu àddina lépp ngi ci biir naka noonu itam
nekk koo xam ne ni kuy mën a jéggale la tey jëllale nekk koo xam ne dem kuy tegoo lor yi ko nit ñi lor lay kuy mën a yenu lor yi doomu aadama yi la mën a fay te ba noppi jéggale loolu def na ko ay barab ak yoon kon kooku nag mooy borom guddi gi ñu war a jàngataat jikkoom yooyu nag fas yéenee roy ngir ñu itam bu ëllëgee ñu bokk ci xeetam bi nga xam ne boo ëllëgee fi mu teew rek ñu teew fa kanamam loolu daal dañu ko may rek mooy topp sunnaam rek sunnaam nag mooy roy ci moom rek sallallahu alayhi wa sallam te noonu lañ ko mag ñi baax ñi fi nekkoon jàngal noonu ko Seexul Xadim jàngale kon nag ñu fas yéene war a góorgóorlu bu baax fas yéene roy ci jikkoom yooyu gis nag noonu ko suñu boom fonke ak ni mu ko teral ak ni mu ko màggal ak fa mu ko teg waaye teewul fi ne noonu la wàccee woon boppam daan tëdd ci suuf di tëdd ci basang yii léeg-léeg mu tëdd ba nga xam ne sax yaram bi day gis jeexiti basang gi di feeñ ci yaram wi da kon daana ñaw ay yéram daana xotti mu di ko ñëwal boppam aw dàllam daana dagg mu di ko daaxal boppam daana dem ca marché ba di jënd loo xam ne da koy indil ay waa di ko yanul boppam di ko indil ay waa këram daana dem sax ci waañ wi di jàppale ay waa këram sax ci la nga xam ne moom lay jëfandikoo loo yaakaar ne doom nit di ko defal ay waa këram maa ngi ko defal ay waa këram te ak fi ko yàlla teg ak fi suñu boom teg waaye nag kon noonu la doon jëflanteeg jullit ñëpp itam ñëpp dañoo amoon ci moom tëjal buntam kenn ku ne rek la war sa digganteeg moom ma ngi ko doon sàmm di ko rafetal mboolem saxaaba yi ka njëkk a dugg ci lislaam ba ka mujj dugg ci lislaam ñëpp lay male woon daa fas yéene moom boot yëpp uuf ñëpp noonu la doon doxalante jëflante ñëpp naka ba ci ñi nga xam ne sax duñ ay jiitu waaye di ay dëkkandoom sax diggantee moom dafa rafet la ca war dara daaw da daan sàmm ak dëkkandoo yi ndax am na yëfu koo xam ne sax gëmu ko woon ab yëxóot la woon daan ko lor ci yu bëree bëri ba àgg danaan def sax bu yonent bi daan julli mu daan teg ci yoon yi ay taxas ak yu mel noonu loo xam ne da koy lor benn mu am ay fan nag mu tawat ba defu ko yonent bi saa sam daal di jaar ci yoon gis dara ñëw ci mu daan waaw di moom anamu di tax xam ne moom ba ma ko gis bi lim fi daan teg xanaa du tax teg ko fi yow ko dafa tawat waaye ci baaxam ak yaatoom ak rafetal ak dëkkam daa dem seeti waaja mu dikkee ne ko man ko dama laa gis li nga daan teg ci yoon yi tegoo ko fan yi ma laajte ñu ne da ngaa tawat moo taxoon mu ñëw doon la seet si kooka daal di ko day gëm naa ne yow rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nga yow gëm naa ko yonent bi yàlla nga kon kooku mooy sallallahu alayhi wasallam kooku mooy ki nga xam ne moom lañu war a roy ci ay jikkoom ak i melokaanam koo xam ne mu nekkoon koo xam ne ni ko yàlla bindee ak fam ko teg an ko li mu ko defal ci ay daraja ak i maqaama ak ni mu ko yëkkatee teewul dafa wàcce boppam ba mën a jëflanteeg ñëpp muy ñi nga xam ne ñooy ay waa këram di ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi ko toppoon di ñi nga xam ne dafa dëkk ak ñoom te duñ ay jullit ak ñi nga xam ne dañoo wër Madina wër Màkka ñëpp kenn ku ne rek la ko war diggantee moom sàmm na ko rafetal ko dara manqué wut kooku mooy Muhammadu sallallahu alayhi wasallam ñu war a roy nag jikkoom yooyu gis ne ni mu kawee waaye teewul mu wàcce boppam suufee nekkoon koo xam ne da daan tëdd ci suuf ci basang ba nga xam ne jeexiti basang gi da nga koy gis ci yaram wi nekkoon koo xam ne daana am ay fan ci du tàkk këram te du tax mu laaju ko fenn day toog ba yàlla dikk rek nga daan wax daanañ ay fan yoo xam ne ñaari njuni la ñuy dundee muy ndox ak tàndarma kon kooku te moo nekkoon sallallahu ki gën ci mbindeef yi te booba saxaaba yaa ngi fi lu ne am nañ ko nekkoon koo xam ne itam daana ñëw mbubbam mu xotti ko daana takk aw dàllam wu dagg daa ko defaral boppam daan dem ca marché bi di jëndal boppam ay mbir yu jëm ci waa këram ay doom ak soxnaam di ko indi leen ko indi di ko yanu di ko indil boppam lépp loo xam ne ni nit da koy defal waa këram daana ko defal ay waa këram te kooku mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekkoon koo xam ne itam ak muñam kenn mënu koo takk ci ak yaatu ndax lu ne def nañ ko koy lu ne fu ne lañ loolu nañ ko fa mu ba noppi teewut mu muñ mën a fay jéggale jéllale te du fayu da ngay xool Taïf bi nga xam ne mi ngi woote Màkka ba ñu yéefari sonal ko mu dem Taïf na xëy na foofa tane ba mu demee ñu di ko foofa gën a métti ñu koy sànni doj ak i xeer ba tànk yi nàcc mu ànd ak Sayd ibnu Xaarisata ba mu toog ba mu génn dem ci tool wetu tool boobu mu toogoon ter ji yol ñii na am ñii de danañ alko lu ne ab yonente ñu jàpp ko def ko lii malaaka yi yu bari feeñ nañ ko foofu malaaka mi yor wàllu doj yi ne ko ndax booba tey dafa nekk diggante aw xur ay dojo ko tiim ne ko jox ma ndigal rek ma maasale dëkk bi mu jeex waaye waxul loolu lu mu wax allahumma ixfir li xawmi fa innahum laa ya'lamuun waaye yàlla jéggale si dañoo xamut rek kooku yërmandeem nga gis ko yërmande ji ni mu feeñe ak jéggale gi ak jëllale gi waaw moo tax suñu moom xool ko ba ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ndax yërmande ju yaatu ndax yërmande ju bari waaye noonu la nekkoon ku tabeem foo ko tag weesu na ko
lu mu fi masaan yor da koy maye lu mu masaan yor da koy maye moo tax loo gis mu yor ko rek boo ko bëggee rek ñaan ko boo koy ñaan mu la koy jox ak lu mu ak lu mu ko soxla lu mu ko yittewitoo boo ko laajee mu jox la ko moo tax ku ñu Safwaan nekkoon ci Xuraysin nekkoon ku bañoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ne gannaaw Fatu Makka lay doon dugg ci lislaam te bokk na ci ñi doon xeex sax bi Yonent bi Fatu Makka mu bokk ñu doon xeex Xaalid ibn Walid bokk na ci ñu doon xeex ngir rek ba Yonent bi dugg Makka sallallahu alayhi wasallam waaye teewul rek mujj gi Yonent bi jëflanteeg moom ci ay xeeti may ci ay teraanga mu mujj moom mu ne man maa ki gënoon a bañ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye léegi maa ki ko gën a bëgg ci nit ñi lépp ci ak tabeem ak jikkoom ji rafet ci li jëflanteeg moom ba kooku mujj nooyee noonu ci kanamam moo tax yéen suñu borom bokk ci alquran ne fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum wa law kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika kon fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amri kon kooku mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekkul ku wakkilu ci yàlla lu mbir rëy lu mbir diis yàlla rek ci lay wakkil boppam day bi nga xamee ne ànd ak Seydina Aboubacar ñu jëm si Madina bi nga xamee ne ñëw nañ ci xuntu mi ba yëfari topp leen ba nga xam ne daanaka ak sañ ci buntu bi di xool ba Seydina Aboubacar tiit ba jàppale ba ne ñi diw de bu xooleen ci ay tànk rek danañu gis yonte ne ko inna allaha maana yàlla mi ngi ànd ak nun nga gis foofu wakkilu gi ak wóolu gu wóolu yàlla suñu borom subhanahu wa taala noonu ngay jël mboolem xeeti jikko yëpp rek noonu la koy jël noonu la rafete noonu lay ànd ak lépp ci ak dal ak sago nekk ku doylu nga xam ne ni nga xam ne noonu la tumuranke woon nekkoon koo xam ne ku ñàkk la ci àdduna daana dox ci xur yi doj yi ci boppam naa ko jox ma ndigal ma soppali ko wurus moom ma waaye mu won leen loolu jomm na ko ndax moom kët àdduna dafay demee ne kuy tukki jaar ci garab di noppalu kon diggante bi lu mu fiy fàgg wala lu mu fiy dajale xëju fi moo tax kon noonu la jàppe woon àdduna noonu la ko woyee faloon kon kooku mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon ku dëddu woon àdduna la ku wan ginnaaw àdduna la waaye ku daan dimbulee la ku daan taxawu la kon nag kooku mooy ki nga xam ne mooy suñu roy waaye mooy borom guddi gii nag di sallallahu alayhi wasallam kon nañ fas yéene jàng jikkoom yooyu fas yéene taataan suñuy xel suñuy xol ak suñuy ru fas yéene ànd ak roy ca sahaaba yi ko toppoon ak jëwinam ji nga xam ne moo ko doon liggéeyal muy Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wasallam te xam ne dafa jël léppam jox ko Rasulullahi ba àgg ci ne dammi wa ahli wa awlaadil fidaa'u lahu habdan qadiman lahu muskaani sanada ñun fas yéene ñu dañ fas yéene def noonu ñu tam ànd ak moom ci lépp jël ko suñ lépp yeexal suñ lépp ci sunnaam kon loolu mooy li nga xam ne moom lañu war a jàng ci guddi gi moom lañ ci war a yëgee takkuwaat suñ pas ak suñ positif ak beesalaat fas yéene jaayante ak suñ borom topp sunna si sallallahu alayhi wasallam tey góorgóorlu di farlu bu baax a baax kon nag comme waxtu dafa xaw a xat te jotaay bi yàgg na te am na ñeneen ñoo xam ne war nañ cee jàllale ay kàddu kon dañu tënk foofu rek di jéggoo nag mboolem njuumte yeeg rëcc yi di ñaan suñu boom liñ fi wax lépp suñu boom nangu ñu ko te barke ko te def ko muy kàddu yu barke te am leer te am njëriñ àddina ak alaaxira wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu